International Ismaïla Sarr sama xarit la xam nga jangalu mako na du wax la deg jangalu mako waye sama xarit la bo man jori nawetan la won football na ogo ogo jeen xalay be yir la be ak funebe dekk yoy ye football na fa quoi football na tamete goju bi football na tamet de ki ties non gi football na tamet nawetan grand ties quoi ak cité lami yoyu la football défenseur la won li ci ep doli sax 12e mi-temps lay dugg jour sonné quoi jour sonné ngay soko jël yow man ma dugg mais fep fuma dem yalla def may natto 12e mi-temps mais aussi le sama ham ham la jox sa dom ham ham deuxième mi-temps nga xamni fu équipe bu mu dem bu ñu sonné dinañ ko mëna jël deuxième mi-temps bi affaire bi nak Qatar bi jël bo awma link tamit mu bëggoon tam ñu balalanti ak ko xamna ni investir nga waye mané dama la wañi loon na la jox légui 25,000 ni retire plainte bi nga ma plainte quoi parce que bo mo plainte ñu dem gendarmerie wa koñ bi dañuy dégg quoi est ce comprendre ñoo rek lay dégg voilà té dama bëgg tak jabar du yag dara quoi parce que may bu jëk bi mo na quoi seulement dégg na li nga wax
man bama ñaké ci espoir dafa yag ndax li gëntoon nako fa nga jaaroon né ma leen yor ma leen di jangal ma man li ma man li jaaraat nga fa né karaman muso doon lool man li xalaatoon nako way nak man xalaatoon nako bax li bettuma ci yow sa télé gi ak li nga wax bettuma ci légui nak yow defo dara man mi ma def dara man ma dof man may kion bi man mi sama dom gaddu loxoy nit indi ci keur rek ne ko li la man ma gem loola di jël sama xass di ca def man ma dof man kuy yap kuy wax rek man nga wax way amul lan luñ wax ak yow gatcha nga la man réussir nga sa say ferme man nak ma dof jarul na nga may rembourser 25000 lem solo moy ah fokh nga wuy ji plainte bi bo démé ba jakarlok gendarmerie ñom lu lu wax rek lool la waye fokh nga tok ak ñom ñom ñu questioner ci say mbir ndax nak li nga wax ma bu ma la balé ni rek ñu day yomb bu ma jox dara ndax ma dof may keung nañu dem ñu atten lu ndem ba ci procureur mom bu togué nga wax li nga wax ci karam mom di nga xam bu ma démé gendarmerie duma wax li démé wax code sul la gendarmerie amul wax waxat sa boy wax yow mu na la wax deug bi mais buma deme fofu demay fenn da ngay waxat deug lima arranger man li nga xamni buma ko waxe dama ci genn lol lay wax waye fi ma ngay yow dama lay wax deug da ngay wax deug bo demay fe wax len safan wa buma deme fe damay expliquer li nga xamni dina ko lay ba genn yow nga dugg te lol ma sandal ma ni bokkuñ man sandal ma dañu jang loma munu loma dak loma xex deug la gënoma nek doom ta kërsin nga na gënoma doon imbécile quoi man dama yakani man téma wu man nak comme buma law ñëwé certi la yow pour que ñu waxtaan ci lami yaabal man ma jox la 25000 ngir retirer plainte bi ya ngi dégg mo gën ngay forcer kërs parce que buñu forcer do am dab dedet man forcer wu ma ak yow xexuma xuluma lama daan def ak yow def na ko ci mbedd ma plainte na la wuy jël ñëw gi nga ñëw bi sax mënon na ñak faga wala dama ñew pour ñu balanté ak parce que aduna dañ lay togn ngay togn man lélé amna ñu may togn man mën na togn ñenen waay da ngay dañ li buñu le balo man ñima togn suñu ma balo dama leen di balu kon yow suma la waxé ni la nañu bayyi mu sédd nañu bayyi mu balu force te police limu gëna bañ moy ñu plainte la ba paré nga koy balat police bëggul lool police bu sañon plainte du ñew wa mais bobo bu sañon plainte du ñew ak plainte amna lo xamne day bëgg ñu indi ko fofu até ko fofa amna yo xamanteni yëfi xalé yu ndaw ndawan la néna jarul c'est de carte sax mëna ko arranger mais amna lo xamanteni police ko wara arranger kon mu yomb kon lo ay neex def rek dedet yow da ngay wuy ji man dañ ma plainte ta pourtant damay fassene wuy ji ko la plainte yow ba ba galé ma plainte goor ga ngeen dooron parenteram koku fini mom dom barki dom koku sa digeunte la sa dom koku man sama yon nek wa dama koy wuy ji non mais parce que sa dom mo don door parenteram wa man madam man lañu plainte koku fo nga wuy ko wa yow fo nga wuy li fo nga wuy lolou moy man amna lu bon kenen day wara am man la kersi yow fini li dama genné ci yow fa yow bo amé lu bon bu yéné kenen dugg ci lu bon man la wa yow lan moy waxe yoy amul xam nga lan la li nga may sekhaltale ci sama kër gi jaru ko yow demal ba fe taxaw wax ak ñom ci lool bu la neex sax nga ko ko plainte bi seen kanam waye fa nga wuy jël waye taxaw fi dima indi wuy jël damay wax da ngay jaay bond dama koy te mu bu ma waré wuy ji mu na gis ay boy ñu duggal sa galle bi ay affaire loolu yépp li nga wara def do ko wax waaw yi ngay def ma la ci jitu li ngay wax ni yow xamoo ma ngi lay arrêter yegulo yow arrêter ma boba arrêté rek arrêté nga sa wax yi nak gënël wax ji ku ci né bo né police nim fi wax lool kay ayut yow kay ya wax bané police suma démé dama len di fé parce dañuy balli wante dédé bal du force té buñu démé dina wax rembourser na la 50000 parce que bi nga may jox ken féké wu ko nga bax rek lama wax ci non bi nga may jox ken féké wu ko kon man tam mën na wax jox na la 100000 ken féké wu bo dé ba jakarlok bayima cham bo jakarlok bayima cham bayima cham bi dékkon ci koñ bayima cham mel mo nek bayima cham lan la mo mënal bayima cham mënul la dara yag na ko nok yag na ko ni bayima cham bayima cham yag na ko nok yag lek ndekem biñu jang école fi yow bayima cham bi mi so para ya dan daw fi bakay tiaro kan moy so yow mi da nga dan daw man bayima cham so para na ko yow bayima cham bi mi so para yow da nga xam yow sa do mo tan da bayima cham lan nga ko nok na ko ba tay mo yow man dama yakani bayima cham mo nga yakar yow
Je suis un peu plus de temps. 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 Je